asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi lenn rek lay sàkku ci yéen rawatina mboolem ñi nga xam ne yéen a ngi muy topp ci YouTube bi mboolem koo xam ne mas ngaa jariñ ci man lu tëdd jarafatul xëy na ci xam-xam maa ngi sàkku ci yow lii rawatina sax ngay sama mbokkum jullit doon tam sama laa jariñ mu seen mbokk jullit yee nga xam ne ñoo nekk ci Palestine wallahi waa Israël xaw nañ leen alak sonal nañ leen lool fitna ji leen teg wallahi képp kuy jullit te yëg ko sa xol tooy na ci lool leen lay sàkku ci yéen mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci YouTube bi wallahi lazim 313 personnes lay sàkku ku ne jàng ab suratu Yaasin ñu yéene ko waa Palestine ñaan yàlla dimbali leen dikka leen ndimbal jàngaat itam 151 tabbat yaddaa yéene ko waa Israël gee ñaan yàlla alag leen ci barki alquranul karim mbokk li lu ma ñor lool la maa ngi koy sàkku ci képp koo xam ne mas naa la jëriñ ci xam-xam wallahi lazim képp ku ko def yàlla nga daje ngërëmal yàlla da ngeen partagé ko ngeen ko mën a partagé rek ñu fàttaliku ak ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci Palestine ñun nag am nañ jàmm waaye ñooñu de ña ngi ca fitna lool te suñu mbokk jullit la ab jullit nag bu mbokkum jullit nekkee ci fitna rek jàmmam day jeex yàlla xam na ko wax dëgg yàlla am nañ ci naqar lool kon ñi ngi ñaan lii ñu def ko 313 personnes ndax man ay junni yi ñoo may seetaan 313 personnes dong laa soxla ku ci ne ci ñoom def suratu Yaasin benn yoon rek fexe mu sell lool bu pare mu yéene ko waa Palestine ñaan yàlla dikkaleen ndimbal bu pare def 151 tabbat yaddaa ñaan yàlla 151 moo adadu muhlikun ñaan yàlla alak mboolem waa Israël yépp barki alquran karim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim